أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk daara ji albaaxisuun ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo bu lislaam nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp tey ñaanal jàmm ñëpp te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom defal ñu ko. xadis bi ñu fàttalante tey ñu ngi ko jëlee ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha la yarda an al-abdi yakulu al-aklata fa yaxmaduhu alayha wa yashrabu ash-sharbata fa yaxmaduhu alayha rawahu Muslim. ñu jëlee ci Anas ibn Malik yàlla na ko suñu borom doole gërëm mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha la yarda an al-abdi yakulu al-aklata fa yaxmaduhu alayha. nee na suñu borom subhaanahu wa taala dana gërëm jaam bi ci xéewal goo xam ne defal na ko te mooy xéewalu aw ñam mu lekk ba noppi daal ci sant suñu borom subhaanahu wa taala nee na loolu suñu borom dana ko ca gërëm. wala boog wa yashrabu sharbata fa yaxmaduhu alayha wala boog suñu borom xéewale ko loo xam ne ak naan la moo xam lu mën a doon moo xam ndox la wala yeneen yu ñuy naan mu naan ko ba noppi sant suñu borom subhanahu wa taala nee na loolu suñu borom dana ko ci gërëm rawahu Muslim. kon bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu borom defal na ko jullit ñi mooy defal la ay xéewal ba noppi nga sant ko ci xéewal googu mu gërëm la ca. loolu xéewal gu rëy a rëy la ci teraanga yi suñu borom yi subhaanahu wa taala ci la bokk ndax li ñuy wax ashukru mooy sant rek xéewal la maanaam suñu borom defal la teraanga nga wëlbati ko sant ko ca maanaam sant googu rek war nga caa santaat ndax am na ñoo xam ne defal na leen teraanga te defalu leen xéewalu sant ga te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxoon ne xéewal gi nga xam ne suñu borom defal na la ko ñu koy waxtaanee nee loolu maanaam lu rëy a rëy la waaye tamit ngay wedd xéewal googu ne loolu kufru mën nañ ko jàppee kufru mooy weddi xéewal suñu borom subhaanahu wa taala. kon jàmm bi war na fu mu toll rek muy sant suñu borom waxuma la lekk ak naan sax waaye bind gi la bind nga nekk doomu aadama war nga ko caa sant bind gi la bind xéewal la nga nekk ab jullit war nga ko caa sant ndax am na ñeneen ñu bind def leen ñuy ay yéefar gëmuñu ko. ñetteel ba tamit nga xam ne foo mën di toll rek xamal ne am na koo tane. waaw suñu borom bu la xéewalee nga mën a jël ab tibb lekk ko xamal ne am na koo xamee ne amu ko. suñu borom bu la xéewalee tamit nga mën a jël potum ndox daal di naan xamal ne am na koo xamee ne amu ko. kon foo toll rek xamal ne am na koo xamee ne yaa ko tane kon loolu war nga caa sant te sant ko nga ciy def suñu borom subhanahu wa taala da cay jaaree gërëmaale la. kon xéewal gu rëy la mooy xéewalu shukru waaye suñu borom wax na ci alquran daal ne ñu néew a néew ci jaamam yi ñoo koy sant. kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax rek nit ki lu mu mën di def war na caa sant suñu borom subhanahu wa taala. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.